fan amiin mu wér allahumma amiin yàlla ko defal ko jàmm amiin ndax ndamal diine la dafa doon ku baax muy cheikh na cheikh Abdoul Aziz Al Amsali waa ji da koo xool ni ko ala ayyuhal hibrul ghawsil murabbil mukashifu moom cheikh na cheikh Saad Bou xeer waaye cheikh na cheikh Saad Bou moomu moo jur cheikh na cheikh Talib Bouya mu jur cheikh na cheikh Abdoul Aziz borom jib ju rafet ja xeer xeer waa ji xool ko nag ni ko ala xayi bayna alaalamina taxiyatan illa man ala fi makrumati zur alfadli li Abdul Aziz alcheikh man naala rutbatan ala hammati zawjai fi zamani tifli tatabaa fi aadabi aadaara ahlihi fa xaadaahum xadwa naali ala naali wala ajabun man axlafa alfaru asluhu wala ajabun fi l usti antaati bi shibli mu ni cheikh na cheikh Abdoul Aziz doomu cheikh na cheikh Talib Bouya jooju doomu cheikh na cheikh Saad Bou fi ay baayam ak i maamam tegoon seen tànk ci bëgg yàlla bëgg Seydina Muhammad taxawal diina ak sunna moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz ci la tegoon tànkam ba génn àddina danaan ñaan yàlla yàlla bu ma dund at yi sama maam Seydina Muhammad dund sallallahu alayhi ngir bëgg yonent bi yàlla dogal xam nga cheikh na cheikh Saad Bou nag yi en 1848 pour restaurer les libertés individuelles et rendre la société humaine égalitaire. Sa démarche est une jonction qui facilitera le brassage culturel, ethnique et racial. Mais quant à cheikh na cheikh Abdoul Aziz, il naquit en 1945 pour sonner l'armistice, la paix, car il n'y a d'islam que de paix. moom cheikhul islam la tudd daa am garaat ca yàlla cheikhul islam jooju moo ko topp muy liggéeyal islam ba dee ci laa ilaha illa allah kon maa ngi nuyu doomam jooju di ko ñaanal di nuyu xadra ba ma jóge muy xadra cheikh Irim Ndumbaan Seck al qutbu rabbani di nuyu xalifa ba ma fa bàyyi muy cheikh Baye Cheikh Seck ki nga xam ne ki ba doon wax léegi muy cheikh na cheikh Abdoul Aziz moo ko tuddee zinul mahafilu zinul mahafilu mooy la splendide des assemblées mooy taaru jataay waaye mooy misbaaxul qadiriyati moom cheikh Baye Cheikh xam nga lu tax guddi ajjuma wala ajjuma ku jàng xasida cheikh na cheikh Saad Bou moo ko firi traduire ko transcrire ko def ko en PDF kon kooku war nañ ko ñaanal de parce que cheikh na cheikh Saad Bou à l'âge de 4 ans la commencé bind ba 69 ans maanaam ñeenti at la commencé bind ba 69 ans chaque jour day bind moom cheikh na cheikh Saad Bou bi ku jafee xam laay waxtaane tey waaye ku bëgg yàlla te xam ko laa war a waxtaane tey waaye ku gëm yàlla te wóolu ko kokoy buuru num zatat salihin Baye Cheikh Talib Bouya après dinañ ci dégg lu bëri en abondance incha allah may nuyu nag xalif généraux yi ci réew mi yëpp man li ma dal dafa métti sëll buy nàmp ci ñaari ween la waaw dama dëkk Tiwaawan bërki démb bu defe naan ci xabru Serigne Babacar laa fanaan waaw semaine yi yëpp sax fa laay fanaan bi ñuy waxtaane Serigne Babacar si maa ngi ci xabru man waaye ñu dëkk bu rafet ñu bëgg ma lool bëgg bi nag jiitu ca Cheikh Irim Ndumbaan la woon ak maam Seydi Hadji Malick may nuyu xalifa bi suñu baay Serigne Babacar Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam allahumma amiin te wéral ko ndax ndamal diine la allahumma amiin ku bëri personnalité te diine Serigne Babacar Sy Mansour may nuyu bu baax borom mbégte mi Serigne Mountakha xalif général des Mourides
ma koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. may nuyu bu baax Cheikh Mahi Niass yàlla bàyyi ko fi te guddal fanam ba li mu bëgg a liggéeyal baayam ak maamam yàlla defal ko ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu xalif général des Layènes ñi nga xam ne ay ndamal diine lañu di liggéeyal diine l'islam ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu yàlla wéral leen bàyyi leen fii ndax ñooñu war nañ leen a fonk. lu waral ñu war leen a fonk mooy ñun gisuñu yonent bi gisuñu sax ku ko gis gisuñu ku gis sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñii déglu leen ma bu baax ay bàmmeel yuy fay lañ. Cheikh Saad bu dafa ni inna kasiran min al mashaayix as-suufiyyati yatasarrafuuna fi quburihim tasarruf al ahyaai fi duurihim. sëriñu suufiyanke yi Pape Hann bu ñu nekkee seen kër di joxe dépense bu ñu deewee ci lañ ko gën a mën. wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim. jeex na. bu ma fi toogee nag moom bu ma jugee rek tono day am du man ci ñi may waxtaan la. dëgg la. dañu la waxtaanal ci cheikh na cheikh Abdul Qadir Jilani moo kooku kenn da koo mën a xam. déedéet. yaa sultaanan aarifiin yaa taajal muhaqqiqiin saaqil qumayya mooy l'abreuveur des nectars enivrants ñi mar ca Yàlla moo leen di nandal cheikh Abdul Qadir Jilani jamilal muhayya le splendide dans sa vitalité boo demee ci pays yàlla yëkk fa gën a rafet moom la barakatal anami mooy la bénédiction des humains barke mbindeef yi mooy cheikh Abdul Qadir Jilani misbaaha zalaami mooy aji kiy dàq la dëm badrun bila kalafin le soleil qui ne se couche jamais cheikh Abdul Qadir Jilani waaw badrun bila kalafin bahrun bila talafin géej gu amul tefes bazul ashhab le faucon gris banjul bi nga xamante ni bu taxawee fii TFM bu sabee waa Kaolack dégg bazul ashhab le faucon gris farajal kar bi nag celui qui dissipe les malheurs aji kiy dàq njàqare yi mooy cheikh Abdul Qadir Jilani weeru koor jullit ñëpp ko moom yiw buy daal ci jullit ñëpp la mais xaadir yi dañ cee am particularité xam nga lu tax 14e jour du mois de Ramadan la judd bu ñu weeree ba mu am fukki fan ak ñeent ci la borom mundóor bi Cheikh Jéeli judd rek moo boo xusee ci Ghuniyatu Talib danaan la makasa fi garabi Baghdad wa saxaariha 25 sana la aarifu alxalqa wala yaarifuni taatini tawaifun min aljan wa rawxaniyuna uallimuhum tariqa ila allah waaw Seyd Muhyiddin Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani Muhyiddin Seydi Muhyiddin Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani diine moo ko tuddee Muhyiddin moom sultaanul awliyaa yi kenn la Oustaz Modou Fall koo xam ni boo xuucee ci moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani da ngay xam ni kii dafa jeex tàkk ci yàlla mu judd ci weeru koor nag man la mu judd rek woor yaayam umul xayri umatul jabbar la tudd moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani waaw ne ana zakirul mazkuru zikran li zakiri ana shakirul mashkuru shukran bi ni'mati ana wahidul fardul kabiru bi zatihi ana wasiful mawsuuf cheikhu tariqati Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani daanul jëli sultaanul awliyaa yi papaan yàlla da koo may tuddee ko le prince des saints ñu sell ca yàlla ci moom la ñuy jaar fa jaddi rasulallahi taaha Muhammad ana Abdul Qadir cheikhu kulli tariqati lii nag ba mu koy wax yàgg na lool te musuma gis ku ko contesté ku ne lii Cheikh Abdul Qadir Jilani wax du dëgg fa jaddi